يتساءلون عن النبأ العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne fàttali suñu diine TV amaat mbégte dellusiwaat seen émission bii di xasasul anbiya wal mursalina nga xam ne yéen a ngi koy am aljuma gu jot ñu siy waxtaan ak yéen ci lenn ci jaar-jaaru yonent bi yonent yi sallallahu alayhi wa sallam luñ ciy jublu nag mooy li ñu si yàlla waxoon mooy ñu roy yonent bi. pour ñu mën a roy yonent bi faa ñu xool njàngum mag ñi bindum mag ñi li ñu wax ci yonent bi ak xar baaxam ak ay jikkoom ak ay meloom ndax ñu mën a meloo noona ndax ku ñu yàllay royloo yaakaar naa ni am na ay melokaan yu tax ndax yàllaa ko tàgg nuun wal xalam wa maa yasturuun maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka ajran xayra mamnuun wa innaka la ala xuluqil azim yàlla fa la ko tàggee moo ñu gën baay moo ñu gën maam moo ñu gën i àndandoo moo ñuy gën lépp loo xam ne moom la ko yàlla jox waaye terewul yàlla ba mu koy wax waxul ko yaa leen gën lépp daf leen ne yaa leen gën jikko boobu nag nekk ci nit mooy tax nit ñu tax mën a nite kon ñu ngi tolloon ci seen émission bi ñu bàyyi woon ci aaya ak alquran boobu di laqad manna allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihim wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin sadaqallahu aliyul azim li waral aaya bi nag wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin mbokk yi yàlla dafa waat bi xatuk taqiiq la fu yàlla ne laqad manna allahu dëgg man yàlla xéewalee naa leen li ñan la xéewaleel alal muminina yéen ñi gëm is baasa fihim xéewal koo xam ne ci yéen la lan la rasulan ndaw fan la ko jëlee min anfusihim foofu bu ñu fa defee taxaw seetlu tuuti yàlla bu defoon ne waxuloon min anfusihim kon mën nañ ne yàlla daf ñuy wàcceeg yonent boo xam ne aw jinne lay doon mbaa yonent boo xam ne fas lay doon mbaa yonent bu doon malaayika mbaa yonent bu doon beneen xeet ci ay xeetam yi nga xam ne moom bind na ko bu boobaa suñu déggoog moom dana jafe moo tax yàlla mu ne min anfusihim ci yéen laa roccee seen doom ci yéen laa roccee seen ndaw ci yéen laa roccee ki nga xam ne ci yéen la bokk muy nit comme yéen ma yëndiwaat ko ci yéen gis nga yàlla bu dee xarañ rek moom rek moo ko def dafa jël nag xarañam gi di ko abale aaya bi dinañu ko jàngal mu ne min anfusihim lu tax yonent bi yàlla wàccee ko yatlu alayhim daf ñuy jàngal ayaatihim kawteefu yàlla yi suñu ne ayaatihim waxuñu aaya ak alxuraan yi rek déedéet ndax am na ñoo xam ne mënuñu jàng aaya ak alxuraan ba am na ñoo xam ne dégguñu aaya ak alxuraan bi waaye kawteef yi nga xam ne yàlla def na ko ci àdduna doomu aadama yi war cee bàyyi xel pour mën a teg seen tànk ci siraatal mustaqim ayaatihim mooy yi nga xam ne moom la ñu yàlla indil te mu yéem ñu te mënuñu koo def lépp li nga xam ne yàlla indi na ko ci àdduna te nit mënu ko indi ci àdduna yàlla ne yii ay kawteef la yoo xam ne danga koy xool pour mën ma see jaamu bokk na ci soxna kenn mënu ko jural sa bopp bokk na ci papa kenn mënu ko tànnal sa bopp bokk na ci yaay kenn mënu ko tànnal sa bopp bokk na ci bu tàng lu mu tàng amul bouton booy bës taw bi wàcc donte day tàng ngay ñaxtu waaye mënoo fexe ba bës ak bouton taw bi wàcc jant bii boo ko soxlaa amul benn bouton booy bës amul ku ko yàlla jox benn bouton booy bës pour jant bi tàkk jant bi bu génnee ba metti lool amul bouton booy bës degré bi wàññeeku bu taw manqué amul bouton booy bës pour mu am bu taw bi ëppee amul bouton booy bës pour taw bi arrêté yàlla ni yii yëpp samay kawteef la ayaatihim yonent bi dafa ñëw pour jàngal leen ko ngeen xam ko ngeen mën a moytu yàlla te mën koo jaamu ayaatihim pour ak lan wa yuzakkihim pour sellal ñu sellal googu nag ci jamono jooju lañ toll mooy jamono lëndëm na
jamono jaxasoo na jamono bëri nay coono nit ñi ñu ngi def lu leen neex nit ñi ñu ngi dugg ci lu leen neex lan moo ko waral parce que dañoo amatul ak sell si xol yi moo waral jëf yi di ñaaw waaye ak sell bu rafetee ci xol jëf ya dana rafet wa yuzakkihim yonent bi daf ñuy sellal wa yuallimuhumul kitaaba léegi nag mu ne nag dama leen di xamal téere bi nga xam ne ci ngeen di tegtaloo pour mën a xam ni ngeen di moytoo ni ngeen di jaamoo ni ngeen di defee moom la mag ñëpp jël tënk téere yàlla booba ku ci ne nga rocc si bind ci say xasida ku ci ne nga rocc si bind say wax say njàngale ak li fiy jaar ak li ñit ñi wax ñëpp ñu ngi koy jëlee ci téere bi yàlla boobu yàlla ne yonent bi dafa ñëw pour jàngale wa yuallimuhumul kitaaba daf ñuy xamal téereem bi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma léegi nag mu xarañ looñu wax naa ko ba tàyyi kuñ fi ne dangaa xarañ dañ lay nax caméraman bi taxaw yor caméra bi di la filmer mu yéem la ba nga ne ko dangaa xarañ yàlla ne da nga koy nax da nga naan ko yàlla mi xarañ moo la abal ab xarañam ngay mën a xarañalaatee ndax arrahman allamal quran xalaqal insaana allamahul bayaan yàlla ne ba ma leen bind ngeen nekk nit ma bind leen def leen ci yéen xel mais bàyyiwuma leen seen xel rek ngeen dem dama leen woon ni ngeen di exprimer woo ak seeni xel doo jaawale sa mbub mi ak tubéy bi doo jaawale place mbaxana bi ak kurus bi nga yor sa loxo doo jaawale lunette yi xam nga yàlla bu ko neexoon bàyyi maag lunette yi ma waroon ko takk ci bët ma jël lunette yi def ko sama ginnaaw bu boobaa dinañu kii lu muy def nii ban façon la dàll yi ma waroon sol samay tànk ma jël ko di ko teg sama bopp bi mbaxana bi ma waroon sol ma sol ko teg ko samay tànk mbub mi ma waroon sol ma woddoo ko tubéy bi ma waroon sol ma sol ko ci bopp bi amul kenn ku koy def ku ci ne boo génnee fi nga war a dem xam nga ko yàlla ne man maa leen ko xamal kon yonent bi wa yuzakkihim dafa ñëw pour sellal ñu waaye wal xikma dafa ñëw pour xarañ looñu ñu ne ko lu tax yii yëpp nga wax ñu ko yàlla mu ne ndax wa in kaanu min xablu la fi dalaalin mubin da ngeen nekkoon ci ndëng da ngeen nekkoon ci caaxaan da ngeen nekkoon ci léer da ngeen nekkoon ci lu xamul dara looloo jur télé bii fàttali TV bii li ko jur mooy nit ñi danoo xamatul fu ñu jëm nit ñi la ñu jàngoon ña ngi koy fàtte nit ñi la ñu jàngoon xamatuñ ko ñii liñ jàng xam ko jëfewuñ ko ñi jàng xam nangu ñoo xamal nit ñi li ñu war a jaamoo yàlla ñi nga xam ne xamuñu ko jàpp nen ni li ñuy def ci biti rek moo baax te or que xamuñu ñi leen war a xamal ñoo lànk teg ci seen tànk ne duñ leen ko xamal looloo jur télé bi muy fàttali TV wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali ndéem fàttali dina jëriñ ñu ne ankay dina jëriñ nan lay jëriñee doo bàyyi da nga ciy nekk rek ndax sunu histoire yi bu matee di nga xam ne ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci fàttali rek ba yàlla dogal mu fàttali àdduna gépp leer ñi mu dem bàyyi àdduna ñit ñi bëgg lëndamalaat àdduna loolu nag télé bii loolu lay bañ mooy fàttali TV dafa ñëw pour fàttali ñit ñi ñu ne yonent bi garaat boobu la am maa ngi la doon wax keroog ne la maam aadama ba ko yàlla bindee da ko teg ne sujootal leen ko ñëpp sujoot ba mu sëf iblis bañ a sujoot mu dàq ko ni nga ko déggee woon ci sa émission bee passé lu mu ko wax faxruj minhaa innaka rajim génnal parce que yow seytaane nga foofu la olof jëlee baatu seytaane rajim faxruj génnal innaka rajim yow jaxasekat nga rajim mooy ki nga xam ne mënul gis dara luy am jàmm muy bàyyi jàmm nga dem du suuxat jàmm du dox jàmm du wax jàmm foo ko fekk ma ngay féewale alaaji Abdou daan na wax sunu góor googu yal na yàlla yokk leeram daan na wax bu nit ñëwee nuyu la ne la ban tariixa nga bokk bàyyi loxoom ne ko yow seytaane nit bu la nuyoo jàpp sa loxo ne la ban tariixa nga bokk bàyyi loxoom ne ko yow seytaane nga xam nga tariixa yi mooy lan kër gi mooy diine ji nag dafa am boroom kan mooy boroom yàlla ku mu ko dénk yonent bi la wóolu dénk ko kër gi yonent bi wóolu ay jëwriñam ku si ne mu jox la néeg kon bu guddi jotee ñun ñëpp xajuñu si benn néeg fanaan ku ne da ngay dugg benn néeg fanaan néeg boobu dafa am chef de chambre boobu mooy jëwriñ yi yooyu moom mooy turuxi tarixa yi ku ci ne nga yor ko waaye lépp day daj bu ñuy añ dañuy daje si ëtt bi mooy heure julli bu ñuy reer dañuy daje si ëtt bi mooy heure julli waaye ku ci nekk nag sañ nga nag sa darab bi ngay fanaan bu la neexee nga fanaanee bu weex bu la neexee nga fanaanee bu ñuul bu la neexee nga fanaanee couleur bu la neex waaye darab yooyu yëpp bu ñu ko génnee ci ëtt bi lañ koy sumb defar ko ba mu rafet passé ku nekk nga dugal sa biir nekk loolooy tarixa yi kon boo nekkee ci biir néeg bii di xas néeg bee yaa ngay xas kër gi te boo xasee kër gi yaa ngi xas yàlla moo tax alaaji Abdu ne ku la nuyu ne la ban tarixa nga bokk
roccil loxoom ne ko yow seytaane nga. Iblis noonu la defoon ne du sujjóot maam Adama yàlla nattu ko mu laal garab ga comme ni ngeen ko xamee maam Adama yàlla da ko ne woon uskuna anta wa zawjuka jannatan wa kulaa minha raqada haysu shi'tumaa wala taqraba hazihi sajarata fatakunu mina zalimin. dugal aljana yaag sa soxna dugal aljana demal laalu la neex maam Adama dugal fu la neex noo koy mën déggee da ko ne dugal ci biir kër gi lépp a ngi fi appartement yëpp yaay borom kuur yëpp yaay borom garab yëpp yaay borom ndox mépp jëlal nga naan defalu la neex waaye Adama ruq bii bul ma ko laalal bul dugg ci ruq bi wala taqraba hazihi sajarata garab gii bul ko laal maam Adama Iblis li ma leen waxoon ci rajim gi mu doon mënul bàyyi kenn am jàmm fexe naa fexe ba nax maam Xawaa fexe ba sonal maam Adama laal garab ga yàlla ne ko génn leen yàlla am na lu mu ci namoon xam nga avant lu jiitu bu yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dinaa bind koo xam ne moom mooy wuutu ci kaw suuf bind maam Adama dugal ko aljana bàyyi ko fa il faut mu nattoo Adama lu tax muy laal mu war a mën a génn ndekete boobu am na lu mu ciy namm mooy laqad manna Allaahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan daf ñu nar a jox ab yonent bi nar a jubbanti àdduna daf ñu nar a jox yonent bi nar a defar àdduna daf ñoo nar a jox yonent buy jubbanti lépp loo xam ne dafa amoon jafe-jafe yonent bi moo ko war a jubbanti maam Adama génn na ñëw na produire na àdduna dugg nag ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam produire na àdduna maam Adama daan am ay doom par seex la daan def ñii ne am na 40 seex ñii ne am na 80 seex waaye lu mën a am daal am na 80 doom 80 doom yi ay seex lañu ñaar la doon am góor ak jigéen ba ak 41eem ba ñeent fukkeel ak benn ba ñëw moom di kese juddu di siisa ñu ne lan moo tax siisa mii moom mu juddu du seex te ñee ñëpp di seex yi dañ doon takkante seen biir ndax boobu yàlla li mu si jubloon mooy produire àdduna ñu ne siisa mii lu tax mu juddu moom kese ñu ne dafa am kuñ ciy waajal wa kaana siisu wa siyal asli maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko wax ci Xilaasu Zaab wa kaana siisu wa siyal asli muntaxilan min xiiratin karami lil xiiratil karami maam Maodo ne wa kaana siisu wa siyal asli muntaxilan nee na maam siisa bi muy gane àdduna ci Hawa dafa ñëw moom kese du seex moom kese moo ñëw ñu ne ko lan moo tax mu ne ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom leen jël dugal ci moom leeru yonent bi warul dend ak kenn ndax nuuru samawaati wal ardi la nuuru samawaati wal ardi mooy leer gi nga xam ne mooy taxawal àdduna mooy leer gi nga xam ne mooy téye asamaan si ñun ñaa ngi posé question asamaan si lu ko téye ba léegi daanuwul suuf si bi ñu ko tàllalee ba léegi lan moo tax amul problème nuuru samawaati wal ardi tax leeru yonent bi moo tàllal asamaan si moo ko téye leeru yonent bi moo téye suuf si leeru yonent bi moo tax ñu suñu caméra yi di dox leeru yonent bi moo tax suñu waxoon naa la ko keroog jant bii ngay taal yaa ngi koy taalee ci barki leeru yonent bi moo tax muy mën a tàkk moo tax maam Adama si sa mooma moo doon produire àdduna fas yéenee indi njabooti fas yéenee indi doom yi fas yéenee indi àdduna war koo defar gars yi yonent bi jaaral nañ ko ci fukki géej ak ñaar xudratun minnatun min qabliha izamun rahmatun wa saadatun dañ ko jaaral ci fukki géej ak ñaar yi bu ci nekk taxaw na fa sabbaal fa boroomam wax naa la ko balaa ko yàlla tànn di ko defal li mu koy def da koo def ba pare ndax li ko yàlla nattoo kum ko nattoo woon ku dul moom dama ko am ku ma koy waxtaanal ma ne ko maam borom Touba bi muy dem géej dañoo dem ci Seydil Hadji Malick ne ko sa mbokk ma tubaab yaa ngi ko yóbbu mu ne ndokk ñenn ñi ne ndokk bi lan la soxor la ndokk bi da ko yéene ndokk bi dafa lal mu ne ndokk ci miim réew ku dul moom buñ ko yóbbu du dellu si ndekete mission bi nga xam ne muñ ko war a liggéey il faut mu sori Sénégal ndax ku ci nekk nag dafa am loola yàlla jagleel nga war koo dox loolu nag dafa laaj xàmmee kon gaañi da ngay teg foofu sa loxo ñu ngi tolloo ci maam Siisa war a produire àdduna yonent bi war a gane àdduna ay maamam war a gane àdduna ñu xool ay maamam fan lañ jaar ay maamam nan lañ jaar nañu jaar ndax ay maamam suñuy maama yam ba pare ñu door a indi nag yaayam baak ba muy gane àdduna ak ba muy màgg ak yàlla nañu ko yàlla may ñu mën koo fekkee di jaay Seyduna Muhammad bu leen fàtteel ni leen ko doon waxee seen émission bii di siira wala di xasasul anbiya wal mursalina
ngeen di ko am ci seen chaîne bii di Fàttali Suñu Diine TV aljuma gu jot yéen a ngi koy am bu leen fàtte di partager di aimer waaye fu ngeen toll abonné leen di bës cloche bu ndaw boobu mooy tax émission bu ñëw ci kër gi borom xam-xam yi fi nekk di ko joxe mën leen ko jox ngeen koy am di ko am normal di gërëm suñu mudir mooy suñu DG président ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Serigne Sidi Diane ndax li yëpp moo ñu ko yombalal ñu ngi koy gërëm bu baax waaye di nuyu Serigne Hakim moom mi nga xam ne Abdoul Hakim moom mi nga xam ne moo yor organisation bi lépp lu jëm ci décor ak lépp ak équipe bi mu àndal caméraman bi ñu ngi koy gërëm bu baax Serigne Abdoul Hakim ak ulama yi fi ne yëpp wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ما يتساءلون